di wax ne patriote yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen wax ne man nag kuy joxe say xar yaa moom say xar di ko maye loolu rafet na yàlla na la yàlla gën a dolli sutura gën laa dolli am-am gën laa dolli wërsëg ba at mu jot nga def lu ëpp li nga def daaw waaye nag kenn ku ne na nga jël say responsabilité booy séddale say xar na maay séddale samay xar te génn ci turu président Ousmane Sonko séddale wuti xar sénégalais yi Ousmane Sonko maye wuti xer patriote yi bu kenn def ci sax xel mais Ousmane Sonko day mayee xar am na ñaa ñu yor seeni xar di ko maye ci turu Ousmane Sonko rafet na dañoo bëgg lu rafet rek waaye Ousmane Sonko mayut kenn xar déedéet te yow mii di ko defit wax dëgg yàlla li ngay def baax na trop du ma ne la baaxut ndax lu sénégalais mënul boppam nga di ko defal daan la ci sant di la ci gërëm man nag duma lim koo jox ak koo joxut duma lim koo war a jox ak koo warta jox waaye damaa bëgg nga jël sa responsabilité bopp nga ne yow yaa mayee say xar te génn ci turu Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko kilifa la te ñi mu jaboote dañoo bari soo déggee ñu ne Ousmane Sonko may na diw xar diw ma ca des amut day gis boppam te fi mu toll ni période la boo xam ne ñëpp a bëgg xar kon nag jël leen seeni responsabilité ci seeni jëf te bañ cee dugal ab jàmbur Ousmane Sonko nag yàlla moo ko bind muy ku dul mucc ndax lu xew ñu laax ko ca waaye yéen ñi nga xam ne may nañ leen xar na leen ci turu Ousmane Sonko lañ leen ko may am ngeen xar waaye nag président Ousmane Sonko mayewuti xar déedéet mayewuti xar de am nañu yeew seen gétt nag di séddale lañ def baax na waaye la doon gën a neex mooy ñu dugal ci seenu tur te génn ci turu Ousmane Sonko ndax borom njaboot la te borom ak njaboot bi séddale te xam ne ni ñëpp mënuñoo am ci secret la koy séddale waaye du ko séddale ca kaw bu ko defee njaboot ga féewaloo loolu baaxut bàyyi leen ko di defaral nit ba di ko yàqal nag musiba la yal nañ ci